ñu ngi sant yàlla moom mi bindalu ko soob te tànn ay jamono tànn ay barab gënal leen ci yeneen yi di ko seedal ni moom dong mooy buur di seed na seydina Muhammad jaam la ndawam la yàlla na yàlla dolli xewal ak sahabaam. jaam yàlla yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali topp yàlla ak ragal ko te mooy moytu ko di ko bàyyi xel. te ngeen xam ne am na ay barab yu yàlla gënal ci yeneen barab, am na ay jamono yu yàlla gënal ci yeneen jamono. loolu nag li muy def sam xel mooy jamono yoo yàlla tànn loo ci def ci lu baax loola da koy gën a neex, waaye moytul tam def ci saxaande kon da lay gën a mere. yàlla na ci yàlla musal. bokk na ci nag waxtu yi yàlla tànn muy waxtu yi ñu nekk nii, muy fukki fan yu jëkk ci weeru tabaski. yaakaar naa tey lañ am 4 fan mu desañu juróom benn. koo xam ne li rëcc xamoo woon nu mu demee profitoo ci juróom benn yi des gaaw. ay yiw yu bari ñoo ci am. dina am ñu ci yàlla yëkkati ay daraja, te itam bunte yi ngay amee yiw yi dafa bari. maanaam yi ngay def pour am yiw du doon benn rek, dafa bari lool sax. te li lay wan ne yitteel na suñu boroom te ku ne war ngaa xam ne yitteel na ko mooy bi yàllay waat te jarul woon muy waat, dafa waat ci fukki fan yu jëkk yi ci weeru tabaski, mooy ba mu ne wal fajri wa layaalin ashr. boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci ne mooy fukki fan yu jëkk ci weeru tabaski. li ci yéeme xam nga jaamu yàlla gu ne dafa am barab, maanaam fi mu ne kenn mënul woor weeru koor, il faut nga xaar ba mu ñëw nga jël weer wi. aj Màkka noonu, asaka noonu, même julli noonu. mais fukki fan yi dafa dajale jaamu yàlla yépp. li la koy won mooy am na ay julli di nga ko ci def, am na ay sarax di nga ko ci def, am na woor di nga ci woor, am na hadiyu moo ñi dem Màkka seen aj laaj ñu tuur deret dañuy tuur deret foofa. am na tabaski moo ñi demul Màkka dañuy tuur deret ngir tabaski. am na aj moo ñi dem Màkka dañuy aji. am na kàbbar yu bari, am na zikkar yu bari, am na labbayka yu bari, am na ay ñaan yu bari. lépp ci fukki fan yi la am. mu am ci benn bés bu particulier boo xam ne yàlla daf ciy tiitaru ci kanamu ay malaakaam, ndax am na lu mu waxante woon ak ñoom démb. am na ci bés boo xam ne nag bu ñëwee ci fukki fan yi yàlla dinaan malaaka yi kaay leen xool sama jaam yi. ñu weex tal, xeet yépp daje fa, ñuy ñax ñuy fënd. loolu day neex suñu boroom. te koo ci gis day ànd ak toroxlu, maanaam kenn du caaxaan, ñépp dañu am fulla ak fayda ci jaamu yàlla. bu ko defee suñu boroom day kontaan ba ne malaaka yi kaay leen xool sama gaa yi ci Arafat. muy bésu juróom-ñeenteel bi. loolu moo tax daje nañ ci ne yiw wu bari am na ci bésu Arafat, jéggal gu bari am na ci bésu Arafat. dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne li yàllay jéggal ci jaam yu góor ak jaam yu jigéen ci Arafat du ko jéggale beneen jamono. ak ñi mu ciy goreel ñoo xam ne da leen a goreel ñu waroon a dem feneen fu neexul yóbbu leen fu neex. moom itam sallallahu alayhi wa sallam ba mu tënkee ngëneel yi ne amul benn bés bu ëpp aw yiw bésu Arafa, bu yàlla gën a bëgg bésu Arafa ak bés yu mën a doon. saxaaba yi dañoo jaaxle ne ko yaa rasulallah, jihaad ci yoonu yàlla nag mooy nga dem di xeex ñu rey la wala nga rey, xanaa loolu de moo gën a foor. mu ne li ko gën a foor daal mooy koo xam ne daa génn bakkenam, alalam,
jumtukaayam dem xeex fi sabilillah te dara ñëwaatul këram kooku day gën a foorle. mooy indiwaatul dara mooy li muy tekki mooy alalam dem na bakkanam dem na waaye ku dul kooku bés boobu moo gën a foor aw yiw. rawatina nag bés bu ñuy loj mooy ci ëllëg sa la ñuy rendi ba yowmul xarri ñu ne ko lan mooy yowmul xarri mu ne fukk yi ak benn mooy bu ñu tëbaskee ba ci ëllëg sa ñuy dem di sànni seeni jamra ñett yi. jëfi aj yi nag daanaka foofu lay commencé jeexe ci bésu fukkeel ba itam am na feet bu rëy mooy julli ñi dañuy julli eid tabaski bu ñu paree rey seeni gàtt xéewlu. kon jaamu yàlla yi xéewal yu bari yi de moo jaroon di reyante guddi ak bëccëg pour am ko ndax soo ko amee sa àddina da nga ciy taxe ci la àllaaxira waaye nag nañu moytu ci jamono yiw yii intérêt àddina tax ñu ciy xuloo di ci xeex di ci werante kon de kooku jooy naa alkandeem ak toroxtaangam àddina ak àllaaxira yàlla buñ ci bokk. amiin. yal na yàlla dimbali ñu ba yiw yi nekk ci fan yi yëpp yàlla nañ ko màng. amiin. te luñ ci def yàlla na ko suñu boroom nangu. amiin. luñ ci am ci bàkkaar yàlla nañ ci yàlla jéggal. amiin yaa rabbi. te defal ne ngërmande muy sax àdduna ak àllaaxira. amiin. waaye nag lu waaye def fàttali ko suñu boroom de nee na lu ngeen def xam naa ko mooy kenn mënu maa nax. barakallahu li wa lakum fi l-Qur'aanil aziim wa nafa'anii wa iyyaakum bil aayati wa zikril hakiim innahu ta'aalaa jawaadun kariim barrun ra'uufun rahiim. ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne bim ñu ubbalee occasion jaamu yàlla yi ci fukki fan yi dakaa booleeg ñi ajewul xéewali tabaski mu ngi leen di xaar ñi dem màkka itam xéewali màkka mu ngi leen di xaar waaye xéewal yooyu nag lu ci waaye xéewlu nee na dee ci boole fàttali ko sa boroom tudda sa boroom. ci fan yan nga war a noppalu mooy bu fukki fan yi jeexee rek mën ngaa noppalu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés bu gën a màgg ci bés yi day gën a sopp ci def fa lu baax fukki fan yi ci la bokk. kon bari leen ci laa ilaha illallah na bari leen ci allahu akbar bari leen ci alhamdulillah. ngeen toppandoo Abu Hurayra ak Abdullah ibn Omar ñoom bu masaana ñëw ñépp dañuy dégg seen baat ci mbedd yi ba ca marché ba sax ñuy wax li ma doon wax léegi di kàbbar ca kaw ndax ñi ko fàtte woon mën koo fàttaliku dëkk bi di riir foo jaar allahu akbar allahu akbar allahu akbar jay liir laa ilaha illallah ji di riir wa lillahi alhamdu ji di riir. loolu nag wax dëgg yàlla am naa yaakaar ne moo gën suñu habitude yi ñuy def bu fukki fan ni ñëwee nañ changé mooy toog di waxtaani àddina kese ñuy wax nga jëwaale ci nag jëw ak jëw ni mu réyee ni mu garaawee ñuy wax ngeen di werante bay waaj a xeex lépp ci mbiri àddina rek. loolu nag day waral alkote àddina ak àllaaxira ak ñàkk yewee nag ay mbir kon koo xam ne fa ngay dem mënoo faa zikkar mënoo faa kàbbar mënoo faa def leneen nga toog sa kër def ko fa moo gën fukki fan yi jeex nga dellu ci la nga ne woon te ñaan yàlla nag mu soppi mbir yi ba nga bàyyi yu bon yooyu. beneen bi mooy naafile yi nga doon def bu ko wàññi yokk ko da nga daan def lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan nga jiital ñeenti rakk wala ñaar teg ci ñeenti rakk loolu boo ko yokkul bu ko wàññi. da nga daan def boo jullee timis teg ci ñaar wala juróom-benn boo ko yokkul bu ko wàññi. da nga daan def boo naafila boo jullee gee ba pare teg ci lu la neex ci rakk bala nga def safaak witar boo ko yokkul bu ko wàññi.
ndax loolu day waral say mbir yéwén yàlla yéega say maxaama. loo daan saraxe na nga ko yokk ci fukki fan yi. ku la tooñ daa nga fayu de mais jéemal ci fukki fan yi nga baale nga xool. bu dee da nga daan baale yokkal li nga daan baale te mooy ñi lay tooñ ak ñi lay ñaawal. loo ci mën a woor ko rawatina nag bésu arafa muy bésu juróom-ñeenteel. loolu nag mooy ñi ajiwul màkk waaye ñi aji moom duñu woor. yonent bi daana wax ne oor bésu arafa man de yaakaar naa ne saa bu ma ci pare yàlla jéggal na ma li paase at mi daaw te dina ma jéggal li ci kanam yàlla nañ ko am ñun ñëpp. bésu fukkeel bi jotee nag ñu dem julli ji iid rey tabaski mi ñuy rey man la ak nu ñu koy amee ak atte ba imaam yi wax nañ ci lu bari yàlla nañ ko jariñoo. julli gi itam kazalik waaye sopp nañu daal ñépp génn, xale yi génn, góor ñi génn, jigéen ñi génn. waaye nag bu xale yi génnee bu leen bàyyi ñu yàq julli mag ñi de, nañ leen organiser ay sàppe yu normal. ñu nekk ci ginnaaw mag ñi, jigéen ña nekk ci gannaaw xale ya, xale yi nekk ci digg bi, mag ñi nekk ci kanam, jigéen ñi nekk seen ginnaaw. nga ne ma ñaam ngànt nga xam ne mën nañoo julli, yonente bi nee na andi leen ñépp. ñoom buñ ñëwee toog ca gannaaw duñu julli ngir leen déglu xutba bi ak malaaka yi wàccee yiw yi ci nit ñi, ñoom ñu mën caa am lu ñu yóbbaale seen kër. yàlla ñu ko fekkee ak jàmm. bul fàtte nag xadis bu Ummu Salamata génn yonente bi daan wax ne ku fas yéenee rey gàtt su weeru Tabaski teroo bul dagg say wee bul wat, xaaral ba rey ba pare doog koo def, sunna la woon. yal na yàlla dëppale ñu mën a profité ci occasion yu baax yi nga xam ne bari na lool te yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil ñu ko, jàngal ñu ko, te occasion la yoo xam ne day tax ñu gën a jigéen suñu borom, day tax ñu sori mbugalam. yal nañu ko yàlla defal. amiin. luy yóbboo àjjana yal nañu ko yàlla yombalal. amiin. luy tax duñu fa dugg yal nañu ko yàlla soril. amiin. suñu ay bàkkaar yal nañu ko yàlla jéggal. amiin. jéggal suñu ay waajur, suñu ay maam, amiin. suñu ay njaboot, waaye jéggal tam mbooleem jullit ñi. amiin. allahumma waffiqna li ihtiyami furasil xayr. amiin. allati yuqarribuna ilayka amiin. aw allati tuqarribuna ilayka wa tub'iduna an adhabik. amiin. allahumma inna nas'aluka aljannata wal ajra alkabira. amiin. amiin. wa nas'aluka allahumma ya allah ya rahman ya rahim an taghfir lana dhunubana. amiin. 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 كلها ما ظهرت منها وما بطن. آمين. ما علمنا منه وما لم نعلم. آمين. ما ارتكبناه عمدا أو سهوا. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. واغفر لوالدينا وذرياتنا ولإخواننا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. آمين وسلم. كما صليت وسلمت على إبراهيم وبارك عليه كما باركت على إبراهيم آمين. وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. بسم الله.